ci Modou Lo Lac de Guiers. yàlla mi dara teewul it. ñu ànd bu rafet ba yàlla jeexal combat bi. coow li nag bari na. te man gisuma coow. bari na torop. waaw li ma gëm ba gëm ko mooy. waaw même yow sax xaw nañ la ci attaqué vraiment ne lay même promoteur bi sax dafa faroon alors yow tey loolu lan nga ciy wax. waaw loolu li ma ciy mën a wax man ça m'engage nullement ci ko wax moom la engagé. parce que dama defe ni nit ki nga xam ni dafa toog gis la nga toog. mu am yéene nommé la jël ay millions di la ko fay. boo ko gërëmulalee sant loo ko ñaanaloo ko yàlla yàggal taxawaayam yàlla yokk ko wërsëg ba ëllëgee mu mën la mën a tëgg waroo ko mën a wax leneen. xëy na nag xel yi bokkul. dëgg la. li ma mun def rek moom mooy ñaanal El Hadj Bécaye xamal ko ni modèle la. référence la. ku yàlla cërale la. dama koy encouragé rek. yal na ko yàlla yàggal ci suñu kanam. Amin Fall. moom ak waa 2S yëpp teg ko ci loxoy PDG El Hadj Ndiaye. dëgg la. man de maa ngi yéen ba géej gi fer. jërëjëf. leneen li ma mun wax it. Lac de Guiers mu ngi may dégg adduna yëpp mu ngi may dégg. dama bëgg rek mu jàpp ni ndaanaan la ci làmb. star la. nit ku ñuy roy la. pourquoi parce que am na lu mu def ci làmb. kon bu yàlla indee li mu indi li ma koy ñaan rek mooy na ànd ak sagoom bañ a topp xolam jiital xelam. li lépp dafay jeex. li lépp ci nettali lay mujj. waaye yàlla xam moom li nga xam ni moom moo ñu sàkk. dëgg la.